dal leen ak jàmm donte conseil constitutionnel moom tënk na liggéey bi nga xam ne moom la doon amal ci càmbar wàllu parrainage yi waaye mbir mi jeexagul ci longue politique bi rawatina ci mbër yi nga xam ne daf leen xamal ne doo leen bokk ci jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février démb alxamis fukki fan ak benn ci weeru janvier ñenn ci ñoom ku ci mel ne Aminata Touré Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf dal nañ bu baax a baax ci càmbaru parrainage bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel doon amal ñuy fàttali ne nag tey lañ gën a dogal ngir jëlee ci bopp réew mi Macky Sall ak ay ñoñam ginnaaw gi leen conseil constitutionnel xamle ne duñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy xëccoo bopp réew mi ngir wuutu njiitu réew mi di président Macky Sall tey lañ gën a dogu di ko xamal ñëpp ne it ñaawlu jëfin bi jëmale seen kaw Bougane Mimi ak Abdourahmane Diouf la ñuy desal ndax tribune mi ngi xamal ne dañoo fas yéene dogali bennoo Abdourahmane Diouf di xamal suñu naataangoo bii di tribune ni dañoo def benn say ngir xeex bi mën a dal Mimi Touré maire ba futti ne li ñu jaaralee seen wàllu parrain yi dara jaaru ca yoon Bougane Gueye Dany nag moom di xamle ne du xeex jëmale ci wàllu yoon mooy tax ba ñi ñu jàkkaar lool deltu gannaaw ci seen taxawaay ñoom ñi nga xam ne nag dañoo fas yéene bokk ci campagne électorale bi waaye ci beneen anam danañu dem it dajeek askan yi waxtaan ak ñoom ngir xool na la ñuy def ba jàppale benn si mbër yi nga xam ne danañu bokk ci jongante yi te ñu nar a siiwal seen tur ci ñaar fukki fan ci weeru janvier yor bi ne ñett ñi dañoo taxaw teem ngir dogali nag ki nga xam ne mooy mbëru Macky Sall nga xam ne xeex bi léegi la soog a door dañuy des ak kenn ci ñoom di Abdourahmane Diouf ndax mi ngi artu ci biir réew mi quotidien di xamal xaritam yi fare ci Pastef ba woon ni nañu def nank ci seen mbër mi la di Diomaye Faye ndax buñ mooy dossier ci boppam narul jàll ñi bokk nag mooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ginnaaw gi ñu saytoo seeni parrainage waaye bés bi le jour di xam le ne nag am lu tegu seen ndodd nationalité bi ngir Karim Wade bi nga xam ne da ko war a fay ak it bu Khalifa Ababacar Sall ba bés bi le jour di dellu si ci kaddu yi nga xam ne moom la maître Wade yëkkati woon ci jamono ci candidature Idi ak Macky muy xam le ni ñoom nag musuñu fay seen limpo moo tax it waruñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy xëccoo bopp réew mi Karim Wade ndax nag dana teg ci suuf nationalité français ndax double nationalité bi ñi nga xam ne ñoo koy xeex danañu ko yëkkati ci kanam conseil constitutionnel loolu yëpp bés bi le jour samp ci ab laaj mu ne sax nag dañ ci war a profito tàggalikoo lii nga xam ne ay ata ngi nii ñu ngi koy waxtaanee débat jëmale ci nationalité bu Karim Meïssa Wade warul kii xam ne loolu lee mooy wàll enquête bu ñu sukkandikoo ci article 849 bu code de la famille saafara ba fa la ne ndax ci boobule article dañoo xamle ne doomi réew mi si leen rek la war a aju mooy ay loi dëkkam donte beneen nguur mun na jàpp ne ni am na beneen nationalité ak lu mën a am wàll enquête di xamle ne nag ñaar fukki candidat ak benn yi nga xam ne jàll nañu ci seegum parrainage tàkkal gu ñoo conseil constitutionnel li ko waral mooy ay ndëgg sërëx yoo xam ne it mi ngi leen di xaar ndax conseil constitutionnel ci juróom-ñeenti këyit yi nga xam ne moom la war a laaj ñaar fukk ak benn candidat yi leen nu ko neex la cay doxalee li wër ba wër moom mooy Thierno Cissé moom du ca bokk ndax ci jamono ji mi ngi ci biir kaso bi moom candidat indépendant bi nag dañu ko jàppoon ci makaanu conseil constitutionnel ginnaaw gi mu fa indee ab liste def ci ay député yoo xam ne kenn xamul leen jëmale ci wàllu parrainage am ci tribunal flagrant délit bu grande instance bu Ndakaaru le juge bi teg ci ndoddam juróom benn weeri kaso yoo xam ne da koy tëdd ak ki teg ci ndoddam mu war a fay ñaar fukki junni ci kopparu CFA ñu des si wàccaayu jongante bi ak GRADEC ak société civile bi ñoom nag dañoo fas yéene xar seen tànk tubéy ngir yooyu les élection jaar ci yoon te mu bañ a am benn coow démb la ñu doon jëmmal projet bi nga xam ne moom la ñu duppee waajal élection si jàmm dañu bëri ci waa société civile bi teewoon fa ak waa société civile bi la ñuy desal ñaawlu nañ bu baax a baax xupp ak it yëkkati ay kàddu yu teggi ni wul yoo xam ne moom la ñuy teg ci ndodd suñu naataango bi di Babacar Fall directeur rédaction bu RFM ku ci mel ne Alioune Tine ak Seydi Gassama démb dañoo bind ay bataaxal jaarale ko ci xarala yu yees yi daal ne faw ñu ubbi ci ab enquête ngir xam ci dëgg-dëgg ñon ñooy dal ci suñu naataango bii di Babacar Fall ginnaaw gi mu yëkkatee ay kàddu teg ko ci ndodd président Macky Sall jaarale ko ci ab chronique loolu sax yóbbee ñu waxtaanee kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre Amadou Ba yëkkati démb ca Diamniadio ginnaaw gi mu doon tëj juróom fukkeelu ndaje bi nga xam ne taskatu xibaar yi fare ci dëkk yi làkk français ñoo fa nekkoon Amadou Ba di soññ nag ñi nga xam ne ñooy journalistes yi ñu fexe ba xeex ci siiwal ay xibaar yoo xam ne dara du ca dëgg jaarale ko ci xarala yu yees yi muy soññ yi journalistes yi ñu fexe ba ànd ak fit digg na fa it ne taskatu xibaar yi am sañ-sañ ba war dana sàmmonteeg moom ñu jàll nag ci diggante gu ratax bi am ci diggante Sénégal ak Mauritanie ak Le Soleil ñuy xam le ne nag li ko gën a rataxal bokk na ci doxalinu président Macky Sall ak naataangoom bi di Mohamed Ould Ghazouani dañoo gën a ñoŋal diggante gu ratax gi li ko lal di kóolutee waa SAD nag ñoom li leen soxal mooy waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations bi ubbi ëllëg ak jàmm fële ci Côte d'Ivoire waaye nag dañ ko samp ab laaj ndax waruñu nag tiit balaa la ñu daloon ci bataa di ñu dalaat SAD waxtaan nag Ben Daouda Diop moo doon directeur haute compétition muy xam le ni li tegu suñu ndodd nag mooy nekk champion d'Afrique ba pare bëgg kaa dàbbaliwaat xel yi mën naa dal bu ñu sukkandikoo ci Ben Daouda Diop waa SAD di fàttali ne Sénégal altine ak jàmm bu ñaari waxtu jotee ci bëccëg ci lay jàkkaarloog waa Gambie muy fàttali nag gaynde yi seen match bu njëkk saa su ne xarañteef lañ fay wone lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool yendoog jàmm